jaa ngeen jëf mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV comme ni ngeen ko dégg yooyu audio mu nekk nag ay mbir yu doy waar ay révélation yoo xam ne nag ba léegi ñu ngi koy amal si coow loolu nga xam ne nag am na ba nii ñuy wax ak yéen enquête yam ngay continuer du ñàkk information yu si gën a fës dinañ leen ko dégtal li nga xam ne nag bees na si bésu tey bi bokk na si nag bi Abdou Aziz moomee nga xam ne nag moo daal di ñàkk bakkanam kii di Abdou Aziz Ba ak Boubacar Gano yenn si tiktokeur yoo xam ne nag nekkoon nañ si tiktok bi di tuumaal ay nit ak di siiwal seeni nataal ñoom ñi nag yoon woolu na leen mu mel ne nag waa dik woolu na leen kon daal ñoom ñaar ñii daal woolu nañ leen sa dik comme ni ngeen ko déggee mu nekk nag loo xam ne daal dina yees si mbir mii nga xam ne nag mu ngi am boobu ba léegi ñuy gëstu kan moo faat ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ñu bari nag njort ko ne nag soxna sii di Nabou Leye moom la moom mi nekk xarit si moom donte nag enquête yi ngay continuer dara leeragu si lépp lu fa duggee rek lu si duggee si ay xibaar dinañ leen ko dégtal jaa ngeen jëf.